yéene kaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf A330 ne woon nee na jalañ l'observateur moo ñu baaxe xibaar bi ci xëtamu njëkk ubbil yéene kaay bi A330 ne woo mooy avion bu compagnie Air Sénégal bi ñu doon lijjanti mu tëti ci boobee ba léegi journal bi nee nañu mujj nañu ko libéré juróom-benn fukki milliards yu tojul dërëm la ñu ko jënde benn banque bu nekk Espagne ñu naan ko Santander moo génnee ko pari démb samedi ji di ñëw ci la avion bi war a ñëw ci réew mi altine ca lay def wajaasam bu njëkk L'Obs nañu roppalaan boobee buy ñëw commandant Cheikh Seck directeur exploitation Air Sénégal moo koy dawal L'Observateur dem ci sax ba di ñu xamal ne roppalaan boobee buy ñëw am nay bagage yi première dame Marième Sall yu mu war a ëndaale mu di 13 tonnes fret yoo xam ne don la yu ñu may Marième Sall ngir fondation Servir le Sénégal njiitam di Macky Sall jala ko di waxtaan yu mu woote yéenekaay yi xëy nañu di ko waxtaane bokk na ci la tribune mi ñu xamal ne opposition bi dañoo nekk ci xiini mi na mu di ndax dañoo war a dem wuy ji président Macky Sall ci dialogue bi am déet réew mi quotidien nañu dialogue boobee ñuy wax dëgg la waxtaan lu jaadu la waaye waruta nëbbu défi yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam ci kanamu journal Direct Info Mamadou Lamine Thiam moo fa nekk mooy directeur des structures bu Parti démocratique Sénégal nee na gisul lu war a tax Abdoulaye Wade di dumóoyu woote yu ñu waxtaan ci réew mi ngir njariñal réew mi yu bare bari Lamine Thiam ne Abdoulaye Wade weesale na ko boppam te loolee tàmbaliwul tey ne 2000 gu mu fa la woon ci bopp réewum Sénégal doon président de la République boobee ba léegi ci la nekk premier ministre du Sénégal ba woon di Souleymane Ndéné Ndiaye ni ñu ci Les Échos Macky Sall woo gi mu woo Abdoulaye Wade da koo yeexe waroon na ko def bu yàgg ndax Abdoulaye Wade kilifam la wàccoon ak moom defal na ko lu nekk Abdoulaye Wade it sàngin gi neew di Souleymane Ndéné Ndiaye ne ñu li ma koy ñaan mooy mu xam ne li weesu lu mitti la ci moom lu diis la ci moom waaye na ko jéem a fàtte weesale ko boppam te jéem koo weesu le témoin nañu ci wote présidentiel yi ñu weesu Abdoulaye Wade da doon jéem a teg xel waaye mbiree sottiwul góor gi joué na perte na Ibrahima Sène bu pays tey ne ci Vox Populi bu gañe woon rek ay am kii di Abdoulaye Wade ay pexem bu sotti woon kon kenn waxatu ko la mu doon jéem yàlla faru ko ci ndax dafa bëggoon a xiirtal nit ñi ci fitna réew mi jaxasoo ñu tongal Macky Sall jële ko fi mu indi doomam Karim Wade teg ko fi waaye koo puti mbokk mënoo koo jëw kan ci mbokkam moom Macky Sall maanaam ñi fare ak moom mu di Kati Sow Thiam ni ñu ci l'Observateur Macky Sall sansu Sénégal la Kati Sow Thiam présidente mouvement jàppale jigéen ñi ak xale yi dafa takkuwoon ba dëgër soobu ci élection présidentielle yi ngir jàppale Macky Sall ca Thiès ndax nee na président moo ko santoon mbooloo mu bari mi mu àndal rawatina jigéen ñi moo waral ñu néewal doole Idrissa Seck ca Thiès fu ci mel ne ca centre Modakan bi nga xam ne Idrissa Seck da koo mas a gagné lii di DER mu di délégation à l'entrepreneuriat rapide Kati Sow Thiam rafetlu ko rafetlu it taxawaay bi Maodo Malick Mbaye njiital ANAMO am ci wetam ca Thiès ndax nee na gunge na ko ci lu bare bari Sud Quotidien nañu Macky Sall en roue libre ginnaaw ba mu gagné élection yi amaat deuxième mandat ba mu doon yóot muy dernier mandat léegi nag Macky Sall moo yore ca gël guyam journal Le Quotidien xëy ko tuddal moom Macky Sall ay nit yoo xam ne bu àndee ak ñoom mën naa liggéey lu rëy ci Sénégal émergent gi mu bëgg dana ko gën a yomb ñooñee ñan lañu Le Quotidien nañu ñaar fukki doomi sénégalais lañu mu di Momar Nguer Barthélémy Faye Pape Moussa Diaw Kéba Kend Khady Dior Ndiaye Souleymane Bachir Diagne Pape Demba Diop Mamadou Lamine Loum Mamadou Diagne Ndiaye Madame Fatma Soumaré Abdoulaye Diop Moustapha Ba Cheikh Tidiane Diop Beydi Agne Gabriel Fall Sogue Diarisso Makhtar Diop Makhtar Fall Pape Khalil Fall Aminata Niane ak Soxna Maymouna Diop ñii la Le Quotidien gis ne bu leen Macky Sall boolee ci boppam ànd ak ñoom liggéey réew mi dina fi gën a dox nañu dox dem ci Source A commerçant Sénégal yi doon jooy Auchan tey la ñuy gën a jommi ubbil yéenekaay bi ginnaaw Total Orange Eiffage Citydia di ay entreprise yu dëkk France ñëw sampe ci réew mi ba am fi doole journal bi nee nañu am na beneen buy waaj a ñëw mu di groupe Carrefour Source A nañu bi ñuy waajal campagne bi ci leen président Macky Sall joxoon seen agrément war nañoo samp ci réew mi lu mat fukki magasin. waaw